الذي من علينا بالإيمان والإسلام وتفضل علينا ببيان الشرائع والأحكام وأحل الحلال وحظر الحرام ووعد من أطاعه بالثواب في دار السلام وأوعد من عصاه بالعقاب في دار الهوان والانتقام. نحمده على ما أفاض علينا من النعم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام ونشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأعلام. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم، وصار ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها الناس، اتقوا الله وسارعوا إلى ما فيه رضاه، واعلموا أن الله عز وجل يحب لكم من الأخلاق معاليها ويكره لكم منها مساويها. وقد تكفل القرآن العظيم ببيان ما يحب وبيان ما يكره. فعلوا ما يحبه واجتنبوا ما لا يحبه تفوزوا بسعادة الدارين. فدونكم ما يحبه: أولا، حافظوا على ما وصاكم به من طاعته وطاعة نبيه صلى الله عليه وسلم، واتقوه، إن الله يحب المتقين. وإذا عزمتم على أمر أن تفعلوه فتوكلوا على الله في فعله، إن الله يحب المتوكلين. طهروا نفوسكم من دنس الأخلاق وتوبوا إلى الله من ذنوبكم، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين. وإذا حكمتم بين الناس فاحكم بينكم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكجلدي غناو بنيو تودي ماغو يالا تبارك وتعالى نيوغي تروخلو تي كانامم ديكو سابال اندك ديكو سانت، نيوغي ديلو سيدي دي گم دي دگل ني امول بن بور بو ييو جام جامو گدي جاري نياك جامو گدي لوري كودول يالا تبارك وتعالى بيغا خامني كين بوكاليول اك موم درام تي نغورم گو سليكي. ñongi seedi di gem di deugal ni sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jamu yalla la di ndawal yalla mi yalla tan jital ka ci kanamu xet yeb ngir ci mu am len jeme ci yalla geureum yalla bu yalla dañ di julli ci mom julli gu ambalé njabotam gu seldigi ak sahaba yu tedd yi ak tabi'in yi ba ila yawmiddin yenn ci yalla bolé mbok julit yi سلولوي نيغي دين دي يسرات دين كان يونتبي صلى الله عليه وسلم مودي حديث ببير امام بخاري اك مسلم رحمهم الله صلوك وخني سانغ بي نينا عليه الصلاه والسلام كيب كو خامني وقتو يليمان دي خطبه وخغا سا مبوك نوبيل فينيال nga ñak teggin ci hadara yalla na la bir su boba ni amulo juma وقتو ñibé da nga fay tisbar mu tek ci yit ni kep ko xamni waxtu yiliman de khutba wax nga sa mbok chit yak ci wax nopil yena bok atté su boba yit na la birni amulo juma so ñibé da nga fay tisbar muy denkana yu mag yo xamni ku ci ne
warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermande ak ngeene li nga xamni aduna ci bis bu tedd bi ci waxtu wi ti yalla bu mu umpu ben julit fa tabarakallah ñogi del histoire moko julit yi di len ziyara di ñaan yalla mu nangul len nangul ñu nangul bepp julit sunu khutbatay yi ni ngi jëm ci man yuhibbuhum allah wa man la yuhibbuhum bi maana lan la yalla bëgg ci ñun ñu mel ko ak lan la bañ ci ñun ñu war soray jikko yoy mbokk yu tedd yi ñogi denk sunu bop te di len denk ragal yalla te buxante sakku ngeerumam ñu xamni borom bi tabaarak wa ta'ala soppna ci ñun ñu jikko wo melokan yu mag yi nga xamni mom la geureum bañ na ci ñunit ñu and ak melokan yo xamni geureumuko alquran leral na len tabaarakallah ci niko yalla bëgge kon nañ len ko deglu ñu jëm ci jaar jaar le suñu njabot te montir yi bon yeb lool moy tax ñu mucc ci aduna mucc ci alakhirah ñu ngi len di wax li yalla bëgg ci ñun ba ca jitu moy nañu samonté ak top yalla top isantanem moy tandiku itereem top sunna yonentibi sallallahu alayhi wasallam jaar ci xal wi mu ñu jaarlo an nak nak def ko ci ragal yalla tax ndax yalla sopna jam yi ko ragal lepp lu ñu di def ci ragal yalla laluko do ci am tiyaba do ci am ngeenel suñu dogo ci mbir war ci dug mo xam ci liggey la mo xam ci sey la mo xam mbir mu mu doon nañu len wakilu ci yalla ndax inna allah yuhibbul mutawakkilin yalla sopna ñi wakilu ci mom wakilu ci yalla nak moy nga and ak rafer ñort ci mom so de ñaan yalla ci mbir nga yafet ñort dan la ko nangul so de dug ci mbir ñaan yalla mu jappale la ci bande kenn dug ci mbir ba nopi di ñaw ñort nan du bax du gën lolu yit bokul ci wakirlu sobru ci ñunit ñu label suñu bakkan yi ci tilim tilimu jikko yi tey tu suñu bakkar waxtu ne ndax yalla sopra way tuubi sopra way labi tu bakari tu ñaw tefi reccu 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 sopra yi ñu lab labor suñu xol labor suñu yaram labalit makan yi ñu jamo yalla yalla bëgg na ci ñun ñu li def ci lu neex yalla bi maana di jene sarax ñanga tane di nemé ku ñu febar def ci jakkay def ci dara yi dimbali masakin yi wante nak bu ci eppal bu ci yeesal eppal moy tey alal di diko passer passeré bo mu ci ko toskoré amuta lo lek koku jaaduul yeesalit moy nay bu do ko dundé do ci saraxé yalla né bu len eppal bu len yeesal te ngeen rafetal ndax yalla sop na ñi rafetal né su ngeen dé atté digënté jami seyi njabot yi ñi ñu jël seen alal ñi ñu togn na ngeen atté ci dëgg na ngeen atté ci juk na ngeen atté ci mandu ndax inna allah yuhibbul muqsitin yalla bëgg na ñi mandu ci bir yi isbiru ala ma yusibukum sabran jamila wala tahinu wala tahzanu na ngeen di muñ natt yu ñu dal natt febar yi natt délé yi natt ñak wërseug yi ak natt yi ñew ci aduna yépp nañu leen ko muñ muñ yu rafet té bañ di salit bañ di jax bañ di délu gannaaw ku gëm yalla da fay muñ té xamni yalla néna inna allah yuhibbu as-sabirin yalla sopna ñi muñ kon kep ku nekk ci natt té muñ ko yëgal ni cërlu bu yalla jox moy ciofelu yalla ci yow wadunukum ma la yuhibbu li yalla sopul ci ñun nak mo ñaaral tombu bi la takfuru bi tahriri riba fatakulu ad'afan mudha'afa walakin ta'atafu wa tasaddaqu fa inna allah ta'ala yaqul yamhaqu allah ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kull kaffarin athim
nañu leen moytandiku di weddi yalla ci xey daganal lu yalla aramal lu melni riba kuni riba ni sacc kuni sacc ni ger kuni gerit ni alal ju aram jo xamé alal wuure la ñu xey suba daganal ko diko lek diko dundé ba mu melni lu jaddu la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim te fek lu haram la alal wuure alal carte khalis alal riba alal ger alal drok yoy yep tay ji mo lembe aduna bi nit ñi diko dundé ba mu melni lu dagan yalla haramal nak limuy sante moy neena ñu yeureumante ci di genn sarax ci lu lew nak sarax bu lew moy sarax wanda sacc khalis genn ci sarax amulo ci tiyaba khalisu ger nga genn ci sarax amulo ci tiyaba khalisu ngirim buñ de denk momulo ko nga ci saraxe amulo ci tiyaba yalla ne neenal na riba aramal nako te barkel na sarax yalla nak sopul cipp kuy weddi yimu santare abdul amanata ila ahliha wala takhunu inna allaha la yuhibbu khainin suñu amé denkané buñu denk mo xam alal la mo xam kourouté la mo xam ay kaddu la bu ci wor te la ko denk su do ay kaddu bu ko genn mu té amulo ci ndigalu kan ka sakalon su do alal mbam denkané njabot nang ko delo wat ci anam yi gëna lew te bu ci wor ndax yalla bëggul wor kat yi wala ta'taddu ala man la ya'tadi alaykum inna allah la yuhibbu almu'taddin nañu len moy tuddi nono ak soxor ci ko xamni wonu la soxor ak nono yalla bëggul ñi ëppal ci soxor ak nono ci digënte jami wala tafrahu bima indakum bataran wa ghurura inna allah la yuhibbu alfarihin nañu len moytu feñal bew ci wërseug buñu yalla jox mba daraja mba taxaway ya feñal ci xor feñal ci bew te waron sant yalla yalla bëggul ñi bew de daf len di mbugal mbugal lu tar wabtaghu ridha allah bi salih al-a'mal wa la tabghu al-fasada fi al-ard inna allah la yuhibbu al-mufsidin nañu len ñoddi sakku ngeureumul yalla ci jëf yu bax yi seti marad yi febar dem ci qubur yi ziyari neew yi dem ci dejj yi dem ci mbir yu bax yi ak sarax ak lawé bir ñi reer té moytu yaq moytu rambaaj moytu wax lu dul deug moytu waabu jiba tass aduna yalla bëggul yaq kat yi wala tadlimu anfusakum bita'addi hudud allah wala tadhalimu innahu la yuhibbu adh-dhalimin nañu le moytu niku togn suñu bop ci bakar togn suñu mbok ci ay digalé togn suñu dekkendo togn liñu wër yeb nañu len ko moytu nañu len moytu jéggi deug yalla teural liñu di yalla teural nañ ca yem buñ ci ëppal buñ ci yéssal yalla bëggul togn kat yi waqtasid fi ma tunfiqun كما علمكم الله ولا تسرفوا ان الله لا يحب المسرفين سوجن دي تي علال دي سا ген ديبانس نين ген لو لو ген لا جادو ген تي باغ ياق باغ باسر باسري يالا بوغول ياق كات يي كيب كو خامني ياغي نيك سي اتيكاي دي اتي سو دغ فيني ا نانكو نانغو wala tastakbiru anhu yalla bugul ñi reey sotoñe buñu teyel tegg la loxo nga nangu ko rek te buñu reey reeylu ndax yalla bugul ñu reey wa man qasara ma'akum fi shay'in fala tajidu li qawli su fi haqqihi kep ko xam digale nga ak nit la ñeen digale mu am sa ay doyeti ak wañiteef bu mu la xir mu yekati kaddu yu ñaaw diko jëmale ci haqam yalla ne ci alquran la yuhibbu allah aljahra bisuy min alqawli yalla beggul ku yekati kaddu yu ñaaw diko biral duñu ko ni togn yalla deg na lepp xam na lepp in tubdu khayran atufu aw ta'fu an suyin fa inna allah kana afuwan qadira
su ngeen feñale yiw wala ngeen neub ko wala ngeen barelu ñaaw yalla mom balekat la ak dimu am katanu fa yeb nak ci ko toj kon yalla ñu yalla xir ci di muñalante di yeureumante di balante ngir ga yalla bokku ñu bolé yeureum yalla ñu yalla jeng ci siratal mustaqim xir ñu ci limu geureum ba suñ bu gon wacc sax duñu kemen bi sharafil qur'anil azim الحمد لله موفق العاملين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين وأشهد أن نبينا محمد رسول الله الصادق الأمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين الذين هم لأهل الأرض أمان أما بعد فقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد دونك جوليلي غناو بنيو ديلو ترخل جي كانو يالا تبارك وتعالى ماغال كو سابال كو سانت كو جولي جي گنجي مينديف صلى الله عليه وسلم جولي غو امبالي نجابوتام غو سلي جي الصحابه يتدي التابعين الى يوم الدين ينانتي يالا بوله نيغي لين دي دينكو لي نيو يالا ديكو سي القران ني واخ لين كو بوروم بي ني يين ني گم يالا گم يمو سانتاني تي گم ويتاي بامل نا نين راغال يالا دگ دگ راغال يالا تي ساخ سي راغال يالا گو با سودي نيوي ني دو جوليت يو راغال يالا نينا يين ني گم يالا gëm yu mu santane te gëm wi tay ba mel fegal len sen bop sen jabar ak sen dom safara jehennama yalla ñu ump safara soose nga xam bis pencima mat yeñ koy talé in nit lañuy doon ak yu bon yi ñu gëmon diko jaam yalla ñu lolu ump te ump bepp julit li ñu sey muccël moy teñku ci lu yalla wax borom bi ne daf ñu sant ñu jub ñu jubbo te du jubal daf ñu sant ñu di rafetal ak jokk mbokk ne téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew tipp ku samonté denkané yalla yi mu jurul la téxé aduna ak alakhirah ñu ngi toroxlu and ak di ñaan yan nañu yalla bokk boole xol bu tu yermane fi diini wa dunya wal akhirah yan nañu yalla boole jéggeur suñu bakkar yu jëk ak yu mucc yu feñé ak yu laq yu ñu tayul jéggeul ko bëpp julit yalla buñu yalla jappé ci aduna wala ci alakhirah ben bakkar yalla bu ko yalla jappe ben julit lu bakkar reuy reuy ak lu bakkar ñaaw ñaaw yalla ñu ko yalla bal barke bepp julit fi diini wa dunya wal akhirah yalla yalla doli jam ci rew mi doli jam ci rew julit yi sun way dawe ci bir suuf yalla yalla eumbe len ci yermane eumbe len ci ngeegalam te yalla ko yalla yaatal ba eulek ñun ñepp sunu ñewé xat ci yermale gogu ak ngeegal gogu sunu serigne sayyidul haji major sisi radiyallahu anhu yalla yalla doli leram yanna yara dul yermane ma ngeerumam yanna ñu ko yalla fayal jazaal muhsinina njabot gi ko fi wutu ci dom ak talibi goor ak jigen yalla saxal sen jubo sen depo sen jappante bu rafet bu ñu teyi ndono gi mu len bayil teyi bu njur geureumal yalla ay yarante bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la matrudan ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الله